waaw gars yi de premier combat de la soirée ndeysaan Lim 2 face à la Pouye 2 premier combat de la soirée Diouf production woo leen fi tey dëkk dimanche 16 juillet 2023 waaw grand combat bi dox ci Karbala ak Feugeula bu Ngor premier combat bi ngeen am noonu de Issa Pouye numéro 2 ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi di lewtu ñaari mbër yaa ngi lewatu diggante Lim 2 moom ngeen moo leen wan ginnaaw Issa Pouye numéro 2 moom ngeen jàkkaarloo ñaari mbër yaa ngi lewatu Issa Pouye numéro 2 ak Lim 2 ñaari mbër yaa ngi lewatu ñu ngi noonu ñu ngi xeex ñoom ñaar diggante Lim 2 ak Issa Pouye numéro 2 ñu ngi noonu Lim 2 face à Pouye 2 ndeysaan ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi ñu ngi lewaatoo boobu léegi songo amanteegul ñu ngi cokkaasante ñu ngi noonu une deux gauche waaw daw na génn Lim 2 du noonu mbër bi daw na génn mu daw tooba arbitre sifflé na mu continué di dóor waaw Issa Pouye numéro 2 ngi noonu daa jël coup bu daal mu tax mu daw génn waaye Lim 2 gëm naa ni bu ñëwee dina am avertissement bu ñëwee gëm naa dina Issa Pouye mi ngi noonu def ardo daa jël coup bu dal mi ngi noonu adversaire am ci biir géew bi di ko xaar moom Lim 2 waaye yaakaar naa bu ñëwee arbitre dina ko jox avertissement ndax dafa génn saaxal arbitre sifflé mu dóor mi ngi noonu Issa Pouye numéro 2 jóge na ardo daa jël coup sànq mi ngi noonu arbitre baa ngi waaye sifflé waat sànq xeex nañ mu metti mu dem ardo waaw bettu ma woon dina am avertissement parce que arbitre dafa génn dañoo génn ci ginnaaw saag yi mu dóor ndeysaan mi ngi noonu ñaa yëpp ko dégg am nga benn avertissement diggante Lim 2 ak Issa Pouye numéro 2 Lim 2 moo leen wan ginnaaw Issa Pouye numéro 2 moom ngeen di jàkkaar lool déet waay mi ngi noonu léegi at bi sifla waat waaw gis ngeen ba léegi Issa Pouye numéro 2 xam naa coup bi mu jël nekk na coup bu xaw a garaaw moo tax mu ngi ci ardo delluwaat na ardo bi avant arbitre bi sifla waat xam naa dañoo gis ne mu ngi nàcc moo tax ngi yóbbaat ko ardo damay xalaat combat bi Issa dina àgg Issa di jeexee par avertissement par ki médical waaye nañ déglu rek xool lu médecin bi di wax mais yaakaar naa médecin bi nee na mën na bëre su ma juumul mi ngi noonu ñëwaat nañ arbitre baa ngi bàyyi sif lawaat diggante Issa Pouye numéro 2 ak Lim 2 coup bee daal bët bi sax xaw na bët bi sax dem na waaw vainqueur mi ngi noonu ndeysaan jox nañ ko victoire am Lim 2 jox nañ ko victoire am ndeysaan Issa Pouye numéro 2 dafa jël coup bu daal daw génn ndeysaan c'est sport ngi noonu ndeysaan Lim 2 jox nañ ko victoire am